Bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñu sant bu baax a baax xam ne moo ñu fi dajale di borom màggal gi soxna Jaara Buso tey dañoo ñëwoon fii xam nga di leen wax wàllu bernde bi nga xam ne moom lañ def fii tey ci ngoon gi lii méchoui la moom lañ doon defar léegi nii après moo nekk nii ci paan yi te biñ paree foofu ci méchoui ñu ngi defar fii lii nga xamante ni mooy soble bi moom lañ doon defar léegi nii et après biñ paree ci soble bi tamit ñu defaral leen fii nga xamante ni ceeb lañ fi defar moom tamit mooy reer yi xam nga yi yàpp la yàpp bi nga xamante ni moo war a tege ci kaw ceeb yi bii nag moom la ñuy soos bi moom la ñuy war a def ci kaw yàpp bi yaa ma gën a xam moo nekkaat bii yàpp bii nii maanaam de lépp daal ak cant la liñ fi toog lépp ak cant la di sant bu baax baax ki nga xam ne mooy suñu jëwrin mooy Mara wax dëgg yàlla moo nga xam ne mooy suñu jëwrin nekk nit ku baax yaatal ñu jàngal ñu liggéey bi nga xam ne bi ñuy dikk fii parce que ay ndongo lañu woon mënuñu dara mais nag nit ku baax la parce que boo nekkee ak moom dina la jàngal te lim lay jàngal lépp dafay mel ne loo xamante ni maanaam comme lépp dafa facile daal ci benn côté facile na togg gi jafewut xam nga yomb na yaa ma gën a xam di ñu sant daal di ko sant bu baax di ko jaajëfal ndax jëwriñ ju baax la jëwriñ la joo xamante ni ju baax la dina la jàngal liggéey war na liggéey ba pare di la wax ne lii la ñuy defee te lépp ci dal la koy defee macha allah ndax ku ne xam ne togg dafa métti te boo ñëwee ci waañ bi da lay wax defal nii yaa ma gën a xam di ko togg di ko joxe te amu ci xaaj ak seen di ko sant bu baax di ko jaajëfal ñaan yàlla mi nga xamante ni mooy maye jàmm mu doon ñu jàmm baax sëñ Mara ñu ngi lay ziar baax di la jox sa wàccuwaay. sëñ Mor ñu ngi lay ziar bu baax ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi te may ko wér di ziar mbokki taalibe yëpp dëgg yàlla di rafetlu bis bi macha allah ci ni ko mbokki taalibe yi taxawoo ak mbokki soxna yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi wax dëgg yàlla ci njiital jëwriñ sëñ Talla ak sëñ Bamba wax dëgg yàlla ñu ànd ko mbokki taalibe yëpp ñu jiital soxna yi ci dëkk bi topp seen ginnaaw macha allah soxna yi doon def tey ngontum Maam Jaara mu doon loo xam ne lu rafet la mbokki taalibe yëpp teew fi ñu togg fi ay ndogu yu am solo togg fi ay reer. waaw dëgg la loolu laa la bëggoon wax sax Mara maanaam affaire yi maanaam bernde yi defar bi jafe na wala jëfewut daal parce que lii ku fi ñëw quantité la ba pare qualité la. ni ngeen ko dressé nii taabal bi parce que ku ko xool xam ne lii moom maanaam xaalis bu takku ngeen ko defaree nii. dëgg la waaw sëñ Touba mooy doxee noonu rek maanaam liggéey bi moom ku ko xamut dana jafe ci yow waaye ku ko xam day yomb lool ndax nit ku nekk rek ak li ngay liggéey ci ngay xarañ ci la suñ borom di may maanaam tey ku gis ndogu yi ni mu demee fii tey nga xam ne façon xeetu lekk gu ne mi ngi fi nga xam ne loolu du jàmbaaru kenn maanaam ndimbalu sëriñ bi la wax dëgg yàlla reer bi tamit gis nga ni mu demee ndeysaan ay ceeb lañ togg def ci ay sauce laal ci tuuti ay olive ak yooyu noonu rek yàpp yi ñu muusal ko pare lakk ko defar ko sauce à partie wax dëgg yàlla mu di ko jox mbokki taalibe yi di leen ko berndeel ci weeru koor gi def ko ngontu Maam Buso wax dëgg yàlla ku fi teew tey rek am nga mbégte wax dëgg yàlla liggéey bi yomb na yombul ndax mbokki taalibe yi ci 5 heures du matin ba léegi ñu ngi ci wax dëgg yàlla def nañ ko daal ñu mucc ayib daal ñu mucc ayib waaw wax dëgg yàlla di ñaan suñu borom ñu teewee ko ay déwén yu bari rek yéen moom yéen a gën ñëpp rek waaw di ziar sëñ Gambie bu baax rek ci liggéey bu am solo bi muy liggéey nga xam ne lépp lu xew ci dëkk bi rek teew na ci ànd na ceeg pas-pas ak yéene wax dëgg yàlla ku xam événement yi ñuy couvrir si dëkk bi xam ne yombul ndax site bi moom xam naa ñëpp xam nañ ko waaw moog sëñ Góora Seck waaw Touba TV ñu ngi leen di siyaar bu baax ci liggéey bu am solo bi nii liggéey ci dëkk bi yemuñu ci ndaje yi sëñ Touba yi rek képp ku xew la rek teew nañ fa waaw yéen ñi nga xam ne nag yéen leen bokkal waañ wi di xidma ji ñu ngi leen di siyaar bu baax wax dëgg yàlla da ngeen a baax rek ndax liggéey moom dafa metti te ku nekk ci waañ wi ku ne xam na ni metti ak tàngaay te nangu ngeen wax dëgg yàlla nit da leen di wax sax loo xam ne da leen di metti lool mais da ngeen koy muñ ngir jëmmi sëriñ bi rek ndax yombul kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex sëriñ bi ñu boole di ànd di liggéeyal yàlla na ñu defal tawfeex te fay ñu ci barkeb sëñ Tuubaa te defal ñu xéwal yu yaatu lool barke Seexul Xaadim jërëjëf waaw jërëjëf ñu ngi leen di ziaraat bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax léegi nag buñ ko defee ñu fas yéene ñëw nag séddale ndog yi reer yeeg yooyu noonu nga xam ne dañoo pare instant yi para terminé maanaam ci reer yi ñu doon defar nii loolu passé ñu ngi leen di sant di leen ziare bu baax a baax di leen joxaat seen wàccuwaay site bi nga xamante ni moom lañ moo ñëw di ñu gunge ci suñuy xeeti màggal ak suñu xeeti gën bi jërëjëf ñu ngi leen di ziar bu baax